bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonner ba pare bi fiika ya Allah. mbokk jullit yi xéewali yàlla ci ay jaamam lu bare bari la loo xam ne mëneesu koo lim mëneesu koo takk. bokk na ci xéewal yooyu xéewalu ndox muy taw bi xéewal gu rëy rëy la koo xam ne des caa war di sant sunu borom subhaanahu wa ta'ala. moom sunu borom moo koy wàcce ci tolluwaay boo xam ne moom moo ko xam saa bu wàccee rek na mu toll moom moo ko tollale noona. léegi-léegi dana wàcc nekk xéewal nekk naataange ci ay jaamam comme ni mu ko waxee ci alquran da ngeen naagu lool ci ab taw ba jàpp ne sax du wàcc man sunu borom ma tawal leen bu ko defee xéewal yi tasaaroo gàncax yi daal di sax suuf si daal di naat dundaat. wa huwa alladi yunazzilu alghaytha min ba'di ma qanatu wa yansuru rahmatahu wa huwa alwaliyu alhamid. waaye léeg-léegi taw dina wàcc nekk mbugal ak fayantoog sunu borom ci kaw ay jaamam noonu la ko waxee ci alquran ndax am na ci xeet yamu alak yoo xam ne daf leen a labaloon ñu mel ni nitu nuux wa alayhi salaam ak firawna ak ay gaayam sunu borom daf leen a labal ci ndox mu baree bare daf leen a labale ndox. kon ndox dina ci yàlla sunu borom dina ci alagi moo xam mu jugee ci kaw wala muy ndoxum géej wala mu jugee ci suuf. loolu mooy fa kullan axadna bi danbi ña ma yónnee woon yónnte ku ci nekk bàkkaar ya ñu def ca laa leen jàppe ca laa leen alage. Seydina Nuux nitam wa dama leen a labal, Firawna dama koo labal ak gaayam ya. noonu la waxee nii ñi ma yónni ci ñoom ay yonent bu ñu wanee ginnaaw ñàkk sant xéwali yàlla yi ñàkk gëm yonent ya man yàlla dinaa leen tawal ndox moo xam ne ndox mu leen di alag lay doon, ndox mu bari mu leen di yàqal lay doon. fa aradu fa arsalna alayhim sayla al arim. bokk na ci nag sabab yi tax bu taw di wàcc bu ñëwee nekk xéewal nekk naataangi nekk barke mooy bu ñu gëmee yàlla suñu borom bañ ko bokkaaleeg dara ba noppi ragal ko ci topp ay ndigalam ak moytu mboolem ay tereem. ndax wax na ne walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. bu ñu gëmee yàlla te ragal ko rek man yàlla ma ubbil leen asamaaw taw bi di wàcc bu ñëwee nekk barke nekk naataange ci ñoom. walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibun. waaye bokk na ci yi tax taw buy wàcc nekk naataange nekk xéwal ak barke mooy ñu tënku ci njub tegu ci as-siraatal mustaqim. noonu la ko waxee bu ñu tegoo ci ak njub tënku ci lislaam man yàlla dina leen màndal ndox mu baree bari moo xam du leen yàqal dara. wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqa. waaye bokk na ci di jégglu yàlla sunu borom def mënta ñàkk mooy mënta ñàkk waaye fu ñu dee tuube mooy yi yàlla dinu wàcceel ay xéewalam dinu dottil ab tawam. noonu la ko waxee ci làmmiñu Seydina Nuux di wax aw nitam ne leen tuubal leen yàlla jéggalu ko weddi gi ngeen nekke ak mooy yàlla yi ngeen nekk bu ngeen ko defee yàlla dina dotti asamaan muy taw bu bari. fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara. bokk na ca di ko ñaan sunu borom saa bu jafee loolu mooy waral ñuy jullik baaw naan sallallahu alayhi wa sallam yi mas naa taxaw ca kaw minbar ba di xutba am waa ji daw dugg ci jàkka ji ne ko ñaanal sa borom alal jaa ngi yàqu yoon yaa ngi dagg ndax taw bu ñàkk. sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla ca la tawe. ajuma ji ci topp ndaw dawaat dugg ci jàkka ji ne ko ñaanal yàlla mu téye tawam ndax it mi ngi yàqu alal jaa ngi yàqu yoon yaa ngi dagg kenn mu foo jaar. sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yàlla sunu borom nanu wër waaye bu mu dal sunu kaw tawal ci lu nu wër waaye bul taw ci sunu kaw kër yi sunu moomeel yi. yóbbu ko ca xur ya ak fa garab yee saxe te bañ koo dal ci kaw kër yi kaw dëkkuwaay yi sunu borom téye ab tawam. comme taw dina nekk xéewal dina nekk mbugal. bokk na ci yi tax nag taw bu ñëwee baree bari bay yàq bay nekk mbugal mooy yàlla yu bari bokkaale bu bari yooyu day tax suñu borom di nattoo ndoxam moo xam ne yàqal dañuy yàqal. waaye it ñàkk a joxe azaka ne sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu téyee azaka yi day lànk bañ koo joxe
sunu borom dana téye ab taw dana dem ba toq ndox dootul wàcc. kon léeg-léeg it li tax sunu borom di xéewale ay jaamam moom moo koy fàggu ci loxoom waaye lii tax mu ñëw nekk ay nattoom moo koy fàggu ci loxoom. waxuñu nag sunu borom taw jaam bi ne yasar deful la ko war ngir bañ a yàqule boobaa moom mooy responsable bi. ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk sunuy mbir ñu féetewoo dëkk bi ñoom ñoo war a comme que sunu borom day taw at mu ne day taw te du yëgal kenn dana taw tolluwaay bi muy taw it du ko wax kenn na nangam lay taw. ñoom ñooy bàyyi xel bu ñuy defar ay dëkkuwaay ñu sóoraale am ndox, bu ñuy defar ay yoon ñu sóoraale jaaruwaayu ndox yi. boobaa bu wàccee ba ëpp dañu ne sunu borom moo nattoo ab tawam. waaye nag bu ñu ko deful bu ndox yàqee responsabilité bi day dellu ci ñi nga xam ne ñoo ko waroon a def, ñu waroon a xàllal yoonu ndox fu mu war a jaar. boobaa ku ndox yàqal bu ñu ko deful ñoom ñooy responsable ba. kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. noo ngi ndokkeel ñëpp ci atum jullit at mii nga xam ne moo yees di 1446 génn nañu ci am at dugg ci at mu bees. ki am xel dëgg nag mooy koo xam ne day teel a xisaab boppam. lu mel nii da ciy jànge di ca waaroo, ndax def naa li ma waroon def ci at mi, ndax li ma waroon sama digganteeg sama borom def naa ko, ndax li ma waroon sama digganteeg samay moroomi jaam def naa ko. su ma ko defee alhamdulilah ma góorgóorluwaat ci at mi yees. su ma ko defutoon it ma tuubal yàlla lépp lu ma ci defutoon, lu ma ca war a dabu it ma dabu ko, te góorgóorlu it at mii du demee noonu. loolu la ak ku am xel di def. waaye ñi sàggan dëgg mooy ñi nga xam ne at mii yàlla bis yëpp dañ ko yanoon ay mooy yàlla ak i tooñ seeni moroomi jaam. at ma dem yóbbaale loolu te tuubaluñ ko sunu borom wéy ji dabuwaat at mii yàlla fas yéene def la ñu daan def. kooku mooy ki gàtt xel dëgg, moo ki sàggan dëgg. weer wi nga xam ne nag mooy ndorteel at mu yees di weeru muharram, weer la bu bari ngëneel, weer la bu màgg. laaj nañu sallallahu alayhi wa sallam ne ko gan julli moo gën gannaaw julli farata. mu daal ne julli xaaju guddi bu ñëpp di nelaw ngay guddi, as-salaatu fi jawfil layl. ñu ne ko gan koor moo gën gannaaw kooru farata. mu ne kooru muharram, koor gu ñu woor ci biir weer wi di muharram. fanam yëpp barkeel, waaye rawatina fukkeelu fan la bu bari ngëneel, bu bari ay xew-xew, bu baree bari ay jàngat ak i waar. muy bi ñuy tuddee yawmu ashura ñu di ko wax tamxarit, te mooy bu ñu defee xéewal ya ba ci suba ga. bis boobu bis bu rëy la, bis bu mag ngëneel la, bis bu mat a woor la, bis bu mat a bari ay jaamu yàlla. yal na ko sunu borom dëppaleeg ay ngëneelam. at mii yees sunu borom subhanahu wa taala yal nañu ko defal atum xéewal, defal nu ko atum yomb, atum naataange, te musal ñu ci ay ayam ak wu jafeem ak i tiitaangeem. allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tuuthir ahadan alayna. aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina amin. bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Alfayda Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonner bi fiika ya Allah.